الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني وهدني لي gëjoon na maa way gaa yi deene fàtte naa te du ma fët man rakki fàlloo Cheikhuna kon maa ngi jubluwaat ci ñoom Ahmadu Lo ak booy Xalil Lo ñoo waral ñëpp xuloo yéen juddu ngeen fekk ci réew mi lislaam ak magi lislaam lu ne ngeen ni daa xaram mag ñi fi woon daanañu leen najaka tëj di dóor di rey te mosuñoo am ku ko faj am na ci ñooñ dañ leen a jàpp nii jaam exilé leen ñu dëkk tiis ngir lislaam am na ci ñooñ lislaam a tax ñu bàyyi kër dëkkee xare mosuñ di noppalu ci ker ñoo daa fi mokkal alxuraan di ko nafar di bind kaamil ya di tëj ngir bañ mu far fu ne ñu daa fa jëli téere indi ko tas ko fi ngir ku nekk mën caa gindikoo sun maam yakat yii coono mbaa sax yu ko raw daj nañ ko fii ci réew mi ngir diina taxaw sun bàyyi sargal leen di roy ci seen mbir topp ci seen tànk ba xëy di ay mbër yéen ngeen juddoo ci réew mi seen bàyyi indi leen ci daara yii ngeen jànge fi naa si balaan Ahmadu Lo mii ak Xalil Lo mbokkam mën naa ni Tuuba lañ xamee tey lu ñu xam seen bàyya Bàmba leen defar ba sampu leen ñuy nit diine réew mi ñëpp ràññi leen Ahmadu Lo sa baay liggéeyal Bàmba la daan ndamoo ba mus ca baatinam ba yow na nga dem ca naar ya ñëw xëy soppi ko lu ñu wax nga ni biddaa la diina soppi ko bind sa téere di sosal waa tasawuf di yàq rek suñ nooni naa la jërëjëf mag muñ na woon ci réew mi tudd nga turam wax ca lu ñaaw ngir bëgg a yàq ab deram noonu sëriñ si maa si def la seen njiit nga leen di xeexal gisatoo ku naa la déet doo julli fee ca sun jumaa ja doo ziyaar ki fii xalifa Bàmba fu mu aw doo fa jaar doo jàng ay xasida doo waxtaane baaxu sëriñ Bàmba gi ngir seytaane saaye ñu gàmmoo ngeen gàmmu daa xaraam buñ màggalee ngeen warul ci lislaam yii rek a tax jàmbaar di doomi jàmbaar xëy dal ci seen kaw yoonu maam jalay aar kookaade sëñ Xamsatu moom sëñ Abdulaat buñ ko royoon kon sunu yoon wi gën a naat xam na ni ay mbaam ngeen te mbaam aw yet wu rëy mbaakur gu rëy nga koy tegal muy door a wëy woy ngeen ba dem Grand Théâtre di sosal yoonu murit lu nekk ngeen ñu koy taqal Ahmadu Lo lim wax ci Bàmba ak baayam xaaj bi du dëgg laa ji leen ay bokkam Tuubaa dëkkub diine la diine moo waral ñu sanc ko kenn du fa ñëw bañ lay xatal yéen a fekk mag mu sancub dëkkam ba fak njabootam ak i taalibeem yu gëm ngeen nekk fa te lu ñu wax ngeen ne xaraam kontul sëriñ bi duñu leen gis ci daraam jànge ca naar ya del si xeeb seen bopp di yoggi mel ni xaruñ tàpp yéen soli koppateeg ci kël ngeen def aar bàyyi fi seen aada di roy aaday naar te tàmm ngeen di dem ca naar ya yalwaan ñu leen di jox ngeen koy dugal ci caaxaan guddi gi ngeen fanaane xool ayda dadaa ak tuus tasar xëy lu ñu wax ngeen di biddaa naar lu gi ngeen nekke àdduna du dox ba ngeen di naar seen bopp rek yéen ngeen di nax dee ngeen bokk ngeen ci ahlu sunna ya te booba yéen a nga ci ahlu sonn ya ngir sonn weesuwul nga ne ci am réew te lépp soof la wóor di sos rek a kameew léeg-léeg Omar Sall ni day waaraate te waarewul xamul lu dul naxaate nee na ci ay reen ak xaañ ci lay liggéey xamu ci tus maa leen ko wax na ngeen ci teey ngir moom gëmul ni benn jaam mën naa jariñ moroomu jaamam li tax gëmul sëriñ te gëm na ni ay reen ak yu xobi garab mën naa jëriñ nit ngóor si daal mooy dof bu nëpp Ahmadu Lo yow ak sa doom Xalil Lo te ngeen a dal moytu ñu leen di wax loo fii nga fi tudd Bàmba rek ñu am naqar jàppee la noonu fu ne ñu fa yàq sa der day wane rek ni Bàmba lañ bañ diine yitteelu leen ñoom yàq mooy seen yéene sun mag ñi liggéey bii ñu liggéey ba ko fi dëgg ko samp wax du tax ba mu jóge fi Ahmadu Lo xam nan ko xam Xalil Lo topp nu leen nun Bàmba rek lan doyloo Seex Bàmba gindi nanu nun dootuñu réer doy na nu sëkk faalewun kuy sànni xeer tiijaani it alxaaji Malik doy na leen noppalu leen te xam ni faalewunu leen alxaaji Abdullahi Ñas ak Baay Ñas liñ jëf ci lislaam doonatul lu nit di tas xaadiri it si Abdu Xaadir Jiili gindi na leen lijjantiwun seen cooli noppalu leen noppal nu nit ñi sonn nañ yéen fàtte ngeen lool yéen a raw mettitu bëñ taxawlu naa yal na nu yàlla jàppale musal nu ci wahaabi yi di tappale amina amina bi jaahi Bàmba kay ma gi maam Cerno sëriñ Masamba sëriñ Saalihu Géy Badar alhamdulillahi alkarim silmilan ala istighali bi furudin wa sunan سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني